lan lañ koy bàkkee jaamu yàlla. am nañ fi ñeneen ak ñeneen ku mel ni maam Fawad Wele ñi nga xam ne moo ñu meññal maam Alhaji Malick Sy. am nañ fi ñeneen ak ñeneen ma mos a déglu ci benn góor bu baax mu ne ma Alaaji Ibu Sakho munutoon a ñàkk a raw maasam ma ne ko mu ne ma waaw Alaaji Ibu Sakho mu ne munutoon a ñàkk a raw ak maasam mooy borom gàmm yu neex yooyu ngeen doon dégg nga xam ne ba tey mu ngi campement Ngeexoo ca Habasha at mu jot ñu ngi def gàmmam googu ñu ne yaay Alaaji maam Alaaji Ibu Sakho bi mu nekkee tout tànk bi mu nekkee ndaw nekk ci daara ji di jàng yaayam dem ci di dajale tuuti di dajale ba am as tuut gis na ni Baye Alaaji Ibu Sakho toujours day bëgg a julli ji jumaa fa muy jullee ji jumaa dafa sori yoon wi sori na te bés bu set mu dem àjjuma ju jot mu julli ji jumaa du tardé mu ne kii de war naa ko noppal ci yoonam wi nu mu koy noppalee waxu ko sëñ bi yoon wi dafa sori de bàyyi jumaa ji waxu ko naaj wi dafa tàng de yenn saa yi sax nga gis jumaa ji ñu war a ñëw julli si jumaa gars yi nag bu leen teel a dem ndax naaj wi dafa tàng waaye waxu ko naaj wi dafa tàng waxu ko sedd bi métti na waxu ko wéet na ci yoon wi waaye mu dajale as tuutam ba mën a jënd fas jamono yooya mu dem ba ci marché bi ca daral ko génnee xaalisam jëndal ko fa aw fas ñu ne keroog ki koy jaay fas wi dafa jaaxle ba nit ñi fay nañ ko ci lu ëpp loolu ndaw si ba ñëwee fay ko prix ne ko man kat sama borom kër laa ko bëggoon a jëndal ndax mu koy jullee ji jumaa ndax fa muy julli jumaa dafa sori waaye dafa daanu ba far ne ko soxna si li nga yor jox ma ko te nga jël fas wi mu ommat fas wi ñëw ba ci kër gi yegg si ci daara ji fekk Alaaji Ibu Sakho mu ngi ci daara ji baayam moo yor daara ji di jàngale mu ñëw ne ko sëriñ bi mu ne ko jëndal naa la fas mu ne ko jëndal naa la fas booy julli ji jumaa nga di ko war lu bàyyi ja def mu daanu al moom it xam nga mag ñi baaxoon nañ baax goo xam ne bu ne yàlla defal rek yàlla def waaw loolu mooy al iqsaamu ala allah tollu diggante ne yàlla daa ma defal nangam yàlla defal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na bëri waane koo gis karaw ga poussière pënd peñewu ko yëre ya tilim bu ne yàlla defal rek yàlla def waaw rawatina nag koo xam ne alquran lay jàngale di xar dënn ndaw ñi di ko ci def baay ji daal di kontaan mu xool ci biir mbooloo mi gis doomam jooju di Alaaji Ibu Sakho mu ne ko Ibu mu ne ko jugal taxaw maa Ibu jóg taxaw mu ne ko ni nga sutee ñii toog sutee leen noonu ci àdduna moo tax Alaaji Ibu Sakho fépp fu mu daan gàmm day fees del xam-xam bu leer naññee la daan wax loolu jigéen ju baax moo ko def kon yéen soxna yi ñu bañ a sori ñi fi baax nga xam ne mag ñu baax ñëpp kuñ ci demoon ci nga xam ne mooy sa wayjuru jigéen lu rafet rek la ñuy xam ci moom tagg wu rafet rek la ñuy xam ci moom kon loolu leçon la pour yéen soxna yi leçon la pour yéen soxna yi baax ngeen gépp ak baax waaye dañ leen doon ñaax ci loolu pour ngeen gën cee góorgóorlu xam ne lépp lu ngeen baax am na lu baree bari ci mbaax la bokk dolli leen ko ci tamit ma ni kon yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom moo def loolu jigéen am jigéen rek moo mën a wax nañ ko démb ci xale bi nga xam ne moom lañ doon yóbbu kër jëkkëram yàlla na ko yàlla barkeelal néegu sëyam muy sunu yaay Awa nee na ko jigéen rek moo mën a wax ne fi ma jëm danaa fa jur waliyu jigéen rek moo ko mën a wax bàyyam Babacar Ka di ko wax muy wax bu dëggu nag góor mënul wax mu ko ne danaa jur waliyu waaye jigéen rek moo mën a wax ne danaa jur waliyu fu ma jëm kon ci yéen la des na ci yéen sa jëkkër baax sa jëkkër bañ a baax di la jox bañ laa jox yow rek yaa mën a taxaw ne mën naa am fi waliyu wala mënuma fee am waliyu kon góorgóorlu leen bu baax a baax ñu dellu si waat di wax ne soxna soosu nga xam ne moom mooy jigéen bu fekkee ni jigéen mel na noonu jigéen mooy kooku nga xam ne moo mën képp ku baax ci kaw suuf moo la fi indi waaye ñun góor ñi nañ leen war a jàppee nan la ñu war a jàppee jigéen ñooñu nan la ñu war a dundee ak ñoom nan lañ leen war a dimbalee boo dégloo li may wax bu baax kon maa ngi dugg ci àqu góor ñi ci kaw jigéen ñi àqu góor ñi ci kaw jigéen ñi dëgg la
ñu ngi dund ci société bu jafee dund jamono ji métti na tartar yi bari na waaye soxna yi ñun góor ñi ñoo leen mën a dimbali bu ñu demee ba dimbaliwuñ leen ngir suñu jikko yu baax dimbali leen ñu dimbali leen ngir ragal yàlla ñu taxawu leen ngir ragal yàlla toujours dañuy jël àqu góor jox ko jigéen ba mu mat sëkk dañuy jël àqu góor ci kaw jigéen jox ko góor ba mu mat sëkk te du ñu jël àqu jigéen ci góor jox ko ba mu mat sëkk tey jigéen jooju àqam yooyu mu am ci kaw góor moom la ñu bëgg a waxtaane góor na góorgóorlu fexe nu muy sàmmee loolu nga xam ne mooy àq yooyu na góorgóorlu fexe ni muy sàmmee loolu nga xam ne moom mooy àq yooyu ci ki nga xam ne ni moom mooy soxnaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu am solo lu mu daan wax nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a baax ci njabootam waaw xayrukum li iyaalihi ki gën ci yéen mooy ki gën a baax ci njabootam waaw di leen di jox ñuy lekk ba suur di leen di jox ñuy lekk ba suur di leen di jox ñuy lekk lu neex loolu yëpp xeetu jaamu yàlla la bu màgg li ngay kërti di ko daan doole di ko leeralee sa njaboot xeetu jaamu yàlla la waaye du nekk dañuy yem rek ci jox leen ñuy lekk ba suur ñu naan ba màndi ñu wodd leen yem foofu déedéet dafa am leneen lu gën a neex loolu loo xam dañ ko war a dund ak ñoom am leneen lu gën a baax loolu loo xam dañ ko war a dund ak ñoom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ni moo tax muy wax ni ki gën ci yéen mooy ki gën a baax ci njabootam te man Muhammad maa leen gën a baax ndax maa leen gën a baax ci sama njaboot mbokk yonent yàlla Muhammad lu ne la daan defal ay soxnaam lu ne la daan defal ay soxnaam ñun ana fan lañu toll ci loolu fi nga toog ngay toog tànqal ma ndox ma sang soo maree may ma ndox ma naan yëkkatil xale bi fukki liggéey ak juróom nga jox ko ndaw si te yow yaa ngi toog nga xam ne mu ngi dem suba ak ngoon yow yaa ngi toog amul dara loo xam ne jóg nga mën koo def waaye nga seetaan ko rek moom mooy def bu waxtu julli jotee sax du am jotu julli ndax mu ngi tëñ mi ngi daw fu ne mu dugg ko génn yow yaa ngi toog waaye waroon ngaa mën a jóg may sa bopp ndox waroon ngaa mën a jóg dugg ci duus bi sangu waroon ngaa mën a lu bari mën nga ko defal sa bopp waxuma duñ ko def de waaye da ngay jël temps ba mu ëpp mu lay servir yow kese nga toog def sa bopp buur loolu la ñuy bañ jikko bu rafet du permettre mayu la ngay def lu mel noonu moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa leen gën ci sama njaboot maa leen gën ndax maa leen gën ci sama njaboot beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jigéen ñi dénk naa leen jigéen ñi ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam bëggoon jigéen la soo ko laajaan mu ne ñett yi laa gën a bëgg ci àdduna yonent bi loolu daan wax ñett yi laa gën a bëgg ci àdduna ñu ne ko mooy ban ak ban mu ne jigéen ñett yi laa gën a bëgg ci àdduna jigéen beneen bi mooy parfum beneen bi mu ne bëgg naa julli ndax yàlla daf ko def ni mooy sedd sama xol gis nga jigéen parfum julli bu ñu waxee bëgg jigéen nag xel yi dafay daw jëm ci leneen waaye yonent yàlla Muhammad weesu na foofu amoon na fukki soxna ak ñaar ñii ne juróom-ñeenti soxna waaye li wérte wóor amoon na soxna yu bari boo déggee borom soxna yu bari da ngay foog ne kii dafa bëggoon jigéen am feneen fa sa xel jëm waaye déedéet yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxnaa ne ñu ci bëri bu leen takk dañoo màgget yaay Aysa képp la ciy takk fekk mu nekk jam yaay Xadija li mu njëkk a takk 40 ans la am yonent yàlla Muhammad am 25 ans sallallahu alayhi wa sallam kon kooku bu ñu la waxee daa bëgg jigéen nga xelaat boo xam ne bu négatif la yow da nga taar ko Ummu Salama bi ko yonent bi di takk jëkkëram moo faatu ci xare mu am ay doom yu sew yonent bi xool ko ne kii kan maag jëkkëram ñoo nekkoon ba jëkkëram dee ci xare su ma ko bàyyee nii day métti pour defar xolam rek yonent yàlla Muhammad xëcc ko def ko soxnaam fekk Ummu Salama boobu mag la Umar ibn al-Khattab may na yonent bi soxna muy Hafsa booba Hafsa mag la lan moo tax mu takkoon Hafsa Umar ibn al-Khattab jàmbaar la woon ci lislaam
bokkoon ci jàmbaar yi gën a jàmbaare ci lislaam yonent bi da daan ñaan ne yàlla ñaari Omar yi dugalal kenn ci biir lislaam muy Amr ibn Hisham ak Omar ibn al-Khattab yàlla maa ngi lay ñaan ñaari Omar yi tànnal kenn dugal ko ci lislaam ndax booba bu kenn duggee ci lislaam rek li xew ci lislaam mooy xew mooy doole yàlla daal di jubal ki nga xam ne mooy Omar ibn al-Khattab yonent bi bëgg a jubóog Omar bëgg a soppanteeg Omar bëgg a dëgëral relation bi digganteem ak Omar bi Hafsa jugee ci jëkkëram yeneen yi mu ne ko may ma Hafsa ma téye démb rek wax na ko am na ko ko wax ci bi ñuy muur xale bi mu ne sa goro mooy ki nga xam ne dëkk ba nga dëkk du gën kenn gën la du nangu kenn gën la ki nga may jabar dëkk ba nga dëkk du nangu kenn gën la yonent yàlla Muhammad noonu la jëlee ki nga xam ne mooy Hafsa ngir bëgg xolam gën a tàpp ak xolu Seydina Omar ba muy jël yaay Aïcha am juróom-ñeenti at ñu ne juróom-ñeenti at kooku xale bu ndaw la waaye mu yore ko lu mat ñetti at wala ñeenti at duggul ci moom gan góor moo mën loolu tey si ñun jànq ñu may la ko juróom-ñeenti at la am nga toog ñetti at wala ñeenti at am na ñu ne juróomi at nga soog a dugg ci moom kan moo ko mën ci ñun kon ku la wax ne bu yonent yàlla Muhammad waxee ne jigéen ñett yi bokk na ci yi ma gën a bëgg bi ci njëkk mooy jigéen na sa xel nekk xel bu positif am na ñu koy tuumaal ci wax jooju di xelaat leneen waaye yonent yàlla Muhammad leneen la ci nam moom ndax dafa xam ne jigéen mooy société bi su baaxee société bi baax waaye su baaxul société bi yàqu Ahmad Shawqi waykat bu mag la woon dafay way mu ne al ummu madrasa in aadattaha aadatta sha'ban tayyib al a'raq mu ne jigéen école la soo ko préparé nga population boo xam ne nii population du ko gën ci kaw suuf